spécial safar ñun ak yéen ci bii Promédia équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal ci njëkk lu yomb njëkk lu xewle ñu jox la équipe bu ko mat caméraman reporter defar la si vidéo ba mu jàkk dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di bii Promédia kon màggul 2022 ak bii Promédia ñun ak yéen incha ay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm mandataire national bu wàllu Sénégal moo nekk ci xët u njëkku l'Observateur waxtaan wu yaatu la journal Futurs Médias bi séq ak Lamine Thiam bàyyilul dara Codé Badiane mi ko doon laaj Lamine Thiam ne PDS du parti buy dee te jéego yi mu def ci élection falum député yi nu weesu firnde la ci Lamine Thiam dolli ci ne seeni député yi nu fal yees waa ngóor gi fi nekk ay punkal yoo xam si ci lan bokk piis nañ leen ci boor bu nekk dig leen ay millions ay poste ba ci yeneeni mbir ngir ñu dem fekki leen waaye nag ba fii terewul ñoom ñu des ak seenu ngor demuñu Lamine Thiam ne fanu nekkoon fa la nekk ba tey élection présidentielle yu atum 2024 Karim Meïssa Wade mooy nekk seen candidat lu aju ci dajale waat njabootuk libéral gi nag Lamine Thiam nee na loolu yàgg nañ ko wax waaye fi mu toll ñoom li leen yitteel moo di am taxawaay bu mucc ayib ca péncum ndawi réew ma di assemblée nationale enquête yéene kaay ne assemblée nationale googee daal gunee koy dëkk waaye mag a koy daan journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ba fii député yu nu fal yees bëri na ci ñoom ku nekk di naan yaa ngi waajal say projet de loi waaye journal bi nee na mbir mi yombewul noonu te nag 13e législature bi lu wuuteeg ñu bëri li nu wax moo di lu gàtt-gàtt def na ñetti proposition de loi Théodore Monteil ci biir yéenekaay bi di naan bu permis à point bi moom avancé woon na waaye nag mujjewun caa dem ba jeex la liggéeykati collectivité territoriale yi bëgg a def ak nguur gi fi nekk Sud Quotidien bras de fer ba kay tàmbali na te nag gaay yi li nu bëgg moo di ñu dëggal li nekk ci acte 3 bi waaye te xoolaat seeni payoor comme nin ko xooleeg ñeneen ñi nekkee ci fonction publique bi ci gis-gisu Boubacar Bertrand Baldé nekk spécialiste ci wàllu wi bëri na ci ponk yoo xam ne si defuñu ko ci collectivité yi te nag la mu ca gis moo di loolu du yoon mën naa tekki justice Tribune yéenekaay ci yoon woowee la xëy jaar muy justice bi ak ni muy doxe boobaak léegi journal bi jàpp ne ci président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall kenn doxalu ci yoon yéenekaay bi ne bu weesoo Karim Wade ak ñeneen ni nit bëri na ci ñoo xam ne nguur gi fi nekk ñoo leen làq te nag wàllu yoon Tribune yéenekaay nee na président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf tanewun ci benn yoon président Macky Sall moom Macky Sall journal Le Mandat nee na jamono ji du saflu ku toog kii xal ndax nag jàmbat yi bari na ci moom dund gi cher na ba noppeetu ku jégi di gën a am doole journal L'Info mel ni ku naan moo tax Mamadou Ndoye di ko xeelal moom mi fi jiite woon LDN politique boo demee ba ca kaw mel ni kuy gis sa bopp ci suuf war ngaa xoolaat sa bopp laataa ngay daanu ci wàllu 3e mandat Mamadou Ndoye ne liñ ciy xelal président Macky Sall moo di bu mu ko jéem te it bu mu ko xalaat lu ko mooy bu seddee ba sedd li daloon président Abdoulaye Wade moo koy dal lu ko mooy li daloon Blaise Compaoré wala sax Alpha Condé Bougane Gueye Dany moo nekk ci xët u njëkku Direct News journal bi ne bile yoon moom Bougane Gueye Dany gannaaw taxaw seetlu yi mu daan def bile yoon tekki jot na la génnewaat waa Kidis moom journal Bës Bi Le Jour nee na li ñu génne moo di campagne bu nar a def ñeenti weer lañ ci jublu nag moo di xeex ñaawteef yi am ci biir réseaux sociaux yi Le Quotidien mel ni ko naan waroon nañ cee boole ñàkk yar gi am ci kaw tali bi waral itam l'accident yu bëri di am L'As Quotidien ci réseaux sociaux yi itam leen fiy gis léegi lu doy waar moo di sàcc bu nu jàpp dinañ la dóor ba nga tëdd ñu filmer la dugal la ci biir réseaux sociaux yi waa forum du justiciable ne loolee moom faawu ñu wax ci Libération yéenekaay moom lu doy waar la xëy di wax journal bi ne Xarjata ab jigéen la bi mu am fukki at ak ñett ci lañ ko forcé may ko jëkkër ji fanweeri at ak ñett la am day tux yàmbaa ba ni vëpp topp ci jabar ji di dóor guddeeg bëccëg waaye nag fi mu toll Libération yéenekaay nee na gars yi teg nañ ko loxo ba ubbi ci moom ab information judiciaire te nag fukki at ak juróomi kaso moo koy yoot kasootu mooy yootu borom ñaari tur yanu jàppe ca Castor source aané ki leen jiite nee na atum 2004 ak léegi la nekkoon góor jigéen yéenekaay bi ne li ci gën a doy waar moo di moom waa ji bi ko police di jàpp da koo fekkoon mu takki bin spécial safar ñun ak yéen ci bii Promédia équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba
yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër équipe bi Promedia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal ci njëkk lu yomb njëkk lu xewle ñu jox la équipe bu ko mat caméraman reporter defar la si vidéo ba mu jàkk dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bi Promedia kon màggul 2022 ak Bi Promedia ñun ak yéen incha allah.